yéen mbokk yi ak baay yi déglu leen samaw lay. bi ñu déggee mu di leen wax ci làkku yawut ñu gën ne xeram. noonu pool ne leen, man yawut laa, juddoo tars ci diiwaanu silisi, yeroo ci dëkk bii, taalibe laa woon ci gamaliyel mu jàngal ma bu wér yoonu sunuy maam ba ma sawar ci yàlla mel ni yéen ñépp tey. daan naa fitnaal ña bokkoon ci yoon wii ba ci rey sax. yeew naa góor ak jigéen tëj leen. sëriñ bu mag ba ak mbooloom njiit yi yépp mën nañ ma cee seede. am bis ñu bindal ma ay bataaxal ngir mbokki Damas. ma doon fa dem ngir yeew ña fa nekkoon indi leen Yerusalem ngir ñu yar leen. waaye ci digg bëccëg bi ma jaaree ca yoon wa ba jige ci Damas, ca saasa leer gu mag jóge asamaan melax ba ëmb ma daldi ne nërëm ci suuf, dégg baat bu ma ne, sool sool lu tax nga di ma fitnaal? ma tontu ko, yaa di kan borom bi? mu ne ma, maa di Yeesu Nasaret mi ngay fitnaal. ñi ma àndaloon gis nañu leer ga, waaye dégguñu baatu ka doon wax ak man. noonu ma laaj ko, lu ma war a def borom bi? borom bi ne ma, jógal dem Damas, foofa des na la biral lépp li ma la yen. gannaaw gisuma woon dara ndax leeraayu melxet ga, ña ma àndal wommat ma ñëw Damas. bi ma ko defee, ku tudd Ananiyaas ñëw ci man. nit ku ragal yàlla la woon ci sàmm yoonu Muusa, te yawuti Damas yépp seedeel ko lu baax. mu taxaw ci sama wet ne ma, Sawul sama mbokk, delluwaatal di gis. noonu ma daldi gisaat ca saasa, xool ko. mu ne ma, sunu yàllay maam tànn na la ba may la nga xam coobareem te gis aji jub ji, te nga dégg ay waxam. ndaxte li nga gis te déggu ko dinga ko seede ci ñépp. léegi nag looy nekk? jógal, ñu sóob la ci ndox nga set ci say bàkkaar ci tudd turu Yeesu. bi ma dellusee Yerusalem nag di ñaan ca kër yàlla ga, leer tàbbi ci man. ma daldi gis borom bi. mu ne ma, génnal Yerusalem ci ni mu gën a gaawe, ndaxte duñu nangu li ngay seede ci man. waaye ma tontu ne, borom bi xam nañu ne dama daan wër jàngu di tëj kaso ak di dóor ay yar ñi la gëm. rax ca dolli, bi ñu tuuree deretu Etiyen mi la doon seedeel, teewe naa ko ànd ca, bay wattu sax yére ñi ko doon rey. waaye borom bi ne ma, demal, dinaa la yebal fu sori nga jëm ci xeeti ñi dul yawut. mbooloo ma déglu ko nag ba ca wax jooju. waaye bi ñu déggee loolu, ñu daldi yuuxu naan, farleen ko ci àddina, yambar mu mel ni moom yeyewul a dund. ñu daldi yuuxu ak di sànni seeni yére tey calameeru suuf. noonu kilifa ga santaane ñu dugal Pool ca taataaja te caw ko ay yar yu metti, laaj ko ba xam lu tax ñu di ko yuuxoo nii. waaye bi ñu koy joñ ak ay der, Pool ne njiitu xare ba fa taxaw, ndax am nga sañ-sañu dóor ay yar jàmburu Rom, te fekk yoon dabu ko sax? bi ko njiit la déggee, mu fekk kilifaam yëgal ko mu ne ko, ndax xam nga li ngay def? nit kële jàmbur la ci Rom. noonu kilifa ga ñëw laaj Pool, wax ma ndax jàmbur nga ci Rom? mu tontu ko, waaw, moom laa. kilifa ga ne ko, man fay naa xaalis bu bari ngir nekk jàmbur ci Rom. waaye Pool tontu ko, man de dama ko judduwaale. ñi ko bëggoon a dóor ay yar randu ko ca saasa, te kilifa ga sax tiit ci xam ne Pool jàmburu Rom la, te yeewlu na ko. ca ëllëg sa mu bàyyi ko, ndaxte bëggoon na xam bu wóor lu ko yawut ya jiiñ. mu santaane ne sëriñ su mag si dajaloo, ñoom ak kuréelu àttekat ya. ginnaaw loolu mu indi lu Pool dëj ko ci seen kanam.